Mbok nuyu na la ma ngi lay massaw ci COVID-19 bi ñuy dundu te mu dikké ñu ak ay galankor ci suñu liggéey ak ci suñu dundin mais pour autant dafa doon solution ndax buñu xolé toujours adina ci ay situation de crise ba nga xamné tit nañu ba jafé jafé amna ñu nekk do au mur. Bu boba lañuy puiser sur un instinct de survie waaw pour mëna indi ay tontu lool lañu COVID-19 bi indi ta tontu bi du dara ludul joxat ñu tekkal ne suñu bop ñun ñi ku ci nekk war nga am conscience ak responsabilité bo développer affirmer ko pour yow sa bop ak bo am ci sa morom manam légui dotul bop sa bop. Dañu wara and lima bëggal sama bop mu bëggal lako ma xamne yow ak man yalla daf ñu bolé ci suñu destin on est lié te mbir pour mu mëna soti ñun ño ci and lool rek moy jangale bi amul leneen te loolu bu fekké ne dañu convoquer li nga xamne mo gëna metti te ñukay dund fi mu nekk ni muy ndol bi nga xamne mo nekk ci réew mi te amul benn bëss bu nga xamne sénégalais du wone njaxarem ci mbiru fajam mbiru njangam mbiru liggeyam mbiru dundinam te lepp lekkelo ak ndol bob alors ndol bi tay ji buñ koy jangal daf ñu jox ñaari melokan benn bi moy li ñu wax secteur informel wa muy lo xamne dañ koy jambat ak li nga xamne mom moy chômage endémique des jeunes plus de 10 millions de jeunes chômeurs muy lo nga xamne tay ji ay galankor lañ ko japp waye tay ji ci résilience manam li nga xamne tay ji daf ñu dal dañu wara riposter yoyu galankor dañ ko wara soppali pour def ko ay opportunité pour def ko ay avantage lolu nak moy sama waxu tay ji ndax taxaway ji dafa don tafay bo xamne dafa urgent rew mi dafa soxla ñun ñepp ñu taxaw tay ji pour régler problème yi ñu nek parce que ndol bi dafa metti ta tay ndax solution yi ko wara régler mu ngi fi bu ñu andé ñun ñepp ku ci nek di responsabilité ci sa bop am conscience ñu andé ci tracer ben objectif indi tereline ñun ñepp ñu andé ci day soti et sans délai légui ci lool ñun parce que manuma wax man parce que lolou dafa xewi man sama yoyu dafa dandu benen temple adina ne adina biñu wara dundu demain te mu wara don adina bo xamne da fay am réussite luñu mëna sumbu ñu man ko sotal day fekk ñu and ci lolou la lay wo yow mi ne le posture bobu muy une posture citoyenne acte militant bobu bép sénégalais tay ci tay daf ko wara def lol nak dafa don lo xamne yagana jafé ndax bo len nit ñi rek bolewulen dafa jafé pour man ko gérer pour man ko organiser mais li am moy len nañu xam ñun ñepp né système bi nga xamné mo ñu né mom lañu né système lo bo xamné dañ ko wara changer système bobu mu ngi sukkandiku won ci capital financier tay jeune bu war entreprendre financement lay xol képp ko bëgg liggéey financement ngay xol té ñun amuñu doolé au niveau finance mais amnañu doolé ci suñu capital humain